asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Kër Gningue TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen gërëm bu baax tey nag ñu am mbégte ak kontaante dalal ki nga xamante ni moo di Serigne Dame Niang ni ñu koy defee ci réaction yi am ci gouvernement bu bees bi Serigne Dame nag nekk kilifa diine fii ci Touba waaye nekk analyste politique ci Sénégal nekk xam-xam màcc ci wàllum politique ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm Serigne Dame Niang di la ziar. waaw Serigne Modou Seck ñu lay delloo ziar di la nuyu mbokk Kër Gningue TV. waaw sama laaj bu njëkk dafay jëm ci gouvernement bees bi nga xam si ne président Macky Sall taxawal na ko niki dimanche alors Idriss Seck dugg na ci biir gouvernement bi te kenn xaarutoon lu demee noonu laaj bi mooy que ni ban analyse ngay def ci dugg Idriss Seck ci biir gouvernement bu président Macky Sall ak li fi jot jaar depuis 2012 ba léegi bett na la wala bettu la. waaw gouvernement bees bi ñu taxawal sax may seetlu dugg Idriss Seck bi man bettu ma soo xoolee Idriss Seck Macky Sall Abdoulaye Wade famille libérale soo xoolee mosu ñëw réeroo. waaw li ma la wax ñu ko réeroo. yàgg na loo xam ne yàgg nañ kaa bëgg ñoom pour àndaat seen biir. kon ngay xamee soo xool ñoom képp koo xam jël nga PDS sooy dem APR nga dem seen Macky Sall. baa ngi yor sa parti bopp waaye doo si kenn si génn dem socialiste yi nga xam ko ñoom yàgg bëgg na àndaat. kon da nga jàpp ne Karim Wade sax mën a bokkaat ci biir APR. bien sûr Karim Wade mën naa ñëw. mën naa bañ a tudd APR sax PDS lay doonaat si biir PDS lay doon lay si doon. alors kon boobaa Macky Abdoulaye Wade nu muy demee. waaye kay problème bi nag mooy Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade xam naa moom fii ñu fi moom. pour loolu ñu bëgg di yomb. waaw soo xool kàngu PDS ci njëkkee laa wax de. mu ne Idriss Seck Macky Sall Ousmane Ngom waaw Souleymane Ndéné Ndiaye soo xool ñëpp seen bëgg-bëgg rek mooy lan àndaan na taxawal PDS bi nga xam ne moom la ñu xamoon ndax ñun jàpp na ñëpp soo xool lan la jàpp na PDS mooy parti. kon na nga jàpp ne lii Idriss Seck def ni pas bu njëkk la pour taxawal mouvement boobu nga wax muy grande parti boobu. waaw pas bu njëkk la pour man pour taxawaatal seen PDS. alors kan mooy prochaine bi kan moo ci toppaat ci ñi war a ñëwaat à part Idriss Seck. après Idriss doo commencé nii. soo xam Macky Sall indi Idriss Seck. Idriss Seck sax ñu bëri ñu naan xaalis ko dugal si kii bi ñu naan dafa parti dafa xol di yaakaar ma loolu. loolu ñu sax Macky Sall wokk si kii bi. Macky Sall waxtaan yan la di 15 mois xam nga 16 mois ñuy waxtaan. nga xam ne kon li yàgg a toggal. waaw pour mën daal li tax mu dugg si kii bi. Macky Sall waxtaan naa moom ba ne ko tey jii. bëgg naa daal suñ famille bi daal di jëwaat. après man su ma nee ba 2024. man ma bàyyi daal yow nga nekk seen candidat. waaw loolu nag instant yi moom. mën naa yomb mën naa bañ a yomb. mais kon Karim Wade moo ci perte ak waa PDS. bu fekkee Idriss Seck moo nekk candidat président Macky Sall jeexal na. Karim Wade mën na daal si perte sax ndax moom parole bi mooy Karim Wade ndax Abdoulaye Wade sax moom PDS day jël joxaat ko jox ko doom yi daal. jox ko Karim Wade soo xool nag kàngam yi nga xam ne la ma xam woon PDS yi yaa ngi fàttali xool di ñu liggéey ñu Omar Sarr. ci loolu la ñuy may xam nga Karim Wade daa bëgg a naan sénation congrès bu mu commencé. Karim Wade daa bëgg a jeunes yi dañ leen a jox base si parti bi soo xool nag kaay PDS njëkkee. loolu yëpp loolu ñoom loolu la doon. alors kon Macky Sall nan la def socialiste yi mu àndal instant yi nii ak ay ASP ak ñoom seen. socialiste yi Macky Sall dina rey na leen benn réew loolu ñoom seen politique moom seen Sénégal pour amatu fi dara du yomb. kon Macky Sall moom xëy na xëy boobu day téye leen en premier mandat bi deuxième mandat bi nii am na ci moom. Macky Sall itam seen yàgg leen ñoom dañuy taxalu ko. alors xam naa li ñu taxalu ko fu man élection locale yi jub si fa lay commencé taxalu ko. d' accord alors question bu mujj bi mooy jëm ci wàllum nouveau gouvernement bi yow ban analyse nga ci def gouvernement pour liggéey la accélérer cadence wala relance économique wala gouvernement politique pour troisième mandat comme président Macky Sall daf nii dafay def gouvernement boo xamante ni day accélérer cadence en plus relance économique bi nit ñi jàppoon ni gouvernement bi ñaari anam rek la mën a doon muy gouvernement technocrate wala gouvernement d'union nationale comme gouvernement d'union nationale la bu troisième mandat nga jàpp wala pour gën a gaawal liggéey bi. oui gouvernement troisième mandat politique la rek. waaw bii moom gouvernement politique la moom. waaw soo xoolee ñu dugg si waat ñëpp ak soo xoolee ak ñu jéem ñëpp nga xam ne. mais moo ne président dafa ne woon dafay def gouvernement pour gën a gaawal liggéey bi de. wax na ko waaye ak relance économique bi Covid 19 bi et tout. loolu la waxoon waaye loolu bu ñu defee gouvernement bi xam ne loolu nga waxoon. lu tax nga ni gouvernement pour troisième mandat la. gouvernement pour troisième mandat waaw si ñuy dugg si ngay xamee ñoom Idriss Seck yi dugg si ak ñi nga xam ne tey jii. Omar Sarr Aïssata Tall Sall ak ñi nga xam ne loolu leen tudd na jàpp na ñoo ko doon wut si. parti bi laa leen jénne. ñi nga xam ne léegi gouvernement politique la. soo xool ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye tey ñi doon rumanaat surtout waa APR yi génn noonu. waaw surtout ay Aly Ngouille Ndiaye ay Amadou Ba Matar Cissé ak Mimi Touré waaw soo xool ñëpp ñu doon xalaat ne ñii waroon mën a wut Macky Sall. soo xool Macky Sall ñoom dañu ko la génne Macky Sall dafa muus
boobu te Abdoulaye Wade bi soxal bi taxalu ko ay Macky Sall ak Idriss soxal bàyyi ba affaire des ay ñaari 2 ans yooyu Macky Sall si dafa teel affaire dina ay 4 ans yi te leen te teel a taxale ko ñoom su ko defee ñoom bala ñoo am base ak yooyu taxaw rek boobaa mën balaa 2024 mën nanoo dee suñu bàyyi woon ba kii nag dernier kii nag carré bi mu toog leen kii rek boobaa ñoom suñu taxawaay di dëgër xam Sénégal la moo xam nga moom na gaaw yërëm nit ba mi dàq la tey jii mën na am taxawaay Macky daa bëgg ñu gaaw leen fàtte daal daa bëgg ñu gaaw leen fàtte suñu politique mën a balaa boobu daal suñu politique mën nañ naax saa ñu jaar fa naax saa merci beaucoup ñu ngi nekkoon ak Serigne Dame ñu nekk koo xamante ne day analyste ci wàllum politique fii ci Sénégal te kàddu yi leeral na ko te it nekk kilifa dina jërëjëf Serigne Dame waaw jërëjëf sëñ Modou